nit ku wér kàddu koo xam ne bu jàkkaarloog yow lépp lum la wan moo nekk ci biiru dënnam waaye lépp lum la wax moo nekk ci moom lii laa koy seedeel kon man wér na ma ne bis bu ñu teewalee ci pencu ndawi réew mi ñun département Mbacké xanaa lu mu yëgut waaye lépp lu mu yëg di xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. voilà kon mbokk yi ñoo ngi toog ki nga xam ne nag moom moo di Ahmed Cissé nekk koo xam ne ku ñu ràññee loolu ci Pastef fas yéene seqal moom mi nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam fekk ko fii nga xam ne nag moom moo di ci QG bu Pastef bi nga xam ne nag moo jàkkaarloog Lamp Fall muy waajal li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi kon nag dañu ko daal di dékk micro rek mu daal di wax li nga xam ne nag moom moo di xalaatam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare mbokk yi fi fekk yëpp mbokki taalibe yëpp di wax na kon tey jii ñu ngi fii ci permanence Pastef bi nga xam ne moo jàkkaarloog Lamp Fall FM ñu dajee fi tey jii ci ndigalul Seydina Ousmane Sonko ñu ñëpp nga xam ne moo ñu wax ñu ñëpp ñu dajee fii war a baatal campagne tey jii nag ñu xëy dajee fii yendu fi war fay jóge def caravane wër dem ba saate def caravane bu mag kon nag loolu ñu ngi ciy woo ñëpp di rawatina nag mouvement les patriotes pour le développement du Sénégal ñu gën koo xam ci Sonko président 2024 bi nga xam ne Serigne Mohamed Badiane ma nga fa ak Serigne Khadim Diaw ak Serigne Aba Afia ak Serigne Moussa Baykat ak Diop Imam ñëpp ña nga fa ak mboolem ay membres yu bari ñi ngi foofu kon daal ñi ngi soññi ñëpp ñu wax ñëpp ñu génn ndax li nga xam ne biñ ko dalee xeex ak léegi depuis 2015 ak léegi ci la nekk di ko xeex muy lépp membre laa bu yàgg boo xam ne ci biir Pastef jiite woon groupe bi naan Sonko président 2024 muy ñu liggéey ci liggéey bu am solo ànd ko ak ay membres yi ma la wax ku mel ne Aba Afia ak sëñ Mohamed Badiane ñu naan ko Badiane Info ak sëñ Khadim Diaw ak Moussa Baykat ak Diop Imam ñoom ñëpp ñu ngi ci biir groupe boobu muy groupe boo xam ne groupe bu am taxawaay la ci xeex ngir procès bi law ci biir Sénégal muy président Sonko président 2024 tey jii nag ya nga xamee ne yàlla def na ñu gagné élection yi dañ ko modifié def ko GPS les patriotes pour le développement du Sénégal noonu lañ ko tudde léegi. Cheikh lii li nga xam ne nag moom moo di liste yi bari na waaye itam yéen li nga xam ne jox nañ leen li nga xam ne nag moom moo di président jox nañ leen li nga am loo xam ne moom moo di président du Sénégal. pencum ndawi réew ma yéen a ngi koy xëccoo waaye itam liste yi bari na est-ce que dana yomb ngeen am li nga xam ne moom lañ koy xëccoo. waaw loolu jàpp naa ne dana yomb ndax gis nga ndawi Sénégal dañoo judd ñun fekk fi suñu mag ak suñu baay ñu nekk fi mais am système boo xam ne depuis 1960 ñoo fi nekk ba tey doon nax mag ñi fi fekkoon di nax suñu kilifa yi fi fekkoon yëpp ñu leen daan nax ay ki moo alali Sénégal di ko pàccoo di ko séddoo di ko sàcc bi yàlla defee suñu borom ñuy dox di dox ba mu andi ñu ko mel ne Seydina Ousmane Sonko mu jàng fi mu war a jaar fépp mu jaar fa ci politique ak lépp nag ba suñu borom def ko moom xam-xam boo xam ne si xam-xam bu sell la bu wér ba mu bind projet bii di projet Pastef andi ko présenté ko Sénégalais yi Sénégal di leen yee di toog ci plateforme yi fenn fu ne mu fay toog ba yàlla def 2017 mu def assemblée yàlla def mu dem élection législative yi dem assemblée am fa kàddu discours yooyu nga xam ne moom la doon def ci biir projet Pastef ci la yee Sénégalais yëpp yee ci ndaw ñëpp ba tax na jàpp naa ne question bii nga laaj lu jàpp di lay doon lu yomb ci ñun lay doon ndax ndawi Sénégalais yëpp xam nañ ne jamono jin toll nii projet bii Seydina Ousmane gàddu bokk ko ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci biir membre rekk ci biir Pastef ak ndawi sénégalais yëpp ñoom ñun ñëpp xam nañ ne maasa nañ xam ne projet bi moo mën a génn Sénégal ci tooxi doona yi nga xam ne système 1960 bi ñoo ko fi installé ba Macky Sall ñëw na gën leen a dooleel ba li ci xew ci at yu mujj yi depuis 2021 ak léegi. yéen a ngi wax ne da ngeen a xeex li nga xam ne moom mooy système bi. te jamono boobu gis nañu nit yoo xam ne ci système bi la bokkoon mën nañ ne jaar na ci 4 3 nguur yoo xam ne moo fi jot a jaar suñu
bu di Samba Ndiaye barki dem ki nga xam ne moo di président daal public daal di koy nangu kon nag est-ce que loolu ngeen di wax ne ngeen di système bi est-ce que dana yomb ngeen ndax barki dem mooy Ndiaye gis nañu président daal di fa koo xam ne système waaw kay foofu dama fi ñëw ak yow di la wax système ndax diine l'islam ji nga xam ne moom la nekk am na ci bis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam rek moo doonoon ab jullit am na ci bis boo xam ne nii sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo xamoon lan mooy diine l'islam ñi si des ñëpp ñu ngi ci woon yeneen i système mais kenn ku nekk ci ñoom bi suñ borom dogalee wàcce ci suñ sallallahu alayhi wa sallam suñ borom dogal wàcce sallallahu alayhi wa sallam ci moom diine l'islam wàcce ci moom alquranul karim suñ borom dogal loolu ñun nekk ci mu nekk ci di woote képp koo xam ne wooteem àgg na fa képp koo xam ne dem nga ba xam ne li nga nekk wéru da ngaa raxas sa bopp ba mu set nga ñëw jàpp sangu farata jàpp ñëw wax baat seede yi bàyyi système ba nga nekkoon ñëw dugg ci diine l'islam bis boobee suñ borom dalaa jéggal bépp bàkkaar boo amoon. mais est-ce que li ngay wax ak lii nekk na loo xam ne dafa solo parce que ñoo ngi jot ay information ñuy wax ne ki nga xam ne moom mooy Samba Ndiaye pour des comptes épingle ba ci atum 2015 est-ce que loolu mën ngeen ko layal waaw loolu noonu xam ne ci système bi la bokkoon ñu épingle ko ci pour des comptes waaw loolu noonu dañuy indiwaat président de la république li mu wax ku am dégg-dégg te dégg dane moom lu président parti Pastef waaye président tout le sénégalais la bépp sénégalais bu yeewoo biir Sénégal yow mooy sa président kon tëddee njaaxaanaay moo ko war te keroog bi ñu ko nomee dafa démissionné ndombal tànk li mu yoroon mu secrétaire général parti Pastef da koo démissionné nekk fa membre simple kon yaakaar naa tey jii am na droit nommé képp koo xam ne sa compétence may na la nga liggéey li mu wax ci loolu nag mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum yoon képp koo xam ne da ngaa bokk parti Pastef wala nga bokk faneen foo mën a nekk nga dem ba nga xam ne système bi nga nekk xam nga ne baaxul nga bàyyi lépp tuut ñëw jéggalu sénégalais yi ñëw ci système bi nga xam ne moo mën a defar Sénégal nga ñëw waaw léegi bu dee xaaral ma àggale li ma doon wax mooy maanaam boo demee ba xam ne yow li nga nekk normalu nga bàyyi lépp ñëw ci système bi nga xam nga ne système bii moo mën a defar Sénégal teg réew mi ci aw yoon nga bàyyi la nga nekkoon lépp ñëw jàpp ci lii ànd ak moom di liggéey saa soo demee ba nga xam ne nii da nga am leen tey yoon moom du protéger kenn amul kii Pastef la bokk amul kii ci opposition bi la bokk képp kuy sénégalais am na droit ànd ak yow liggéey waaye képp koo xam ne dañ laa épinglé bis bu mu tegee sa dossier ci taabal ji du la protéger moom li mu wax leer na. kon yow bu ma la déggee nekkul rek ñenn ñi wax ne waaw loolu noonu li tax man du ma ci mën a dugg mooy maanaam xamuma Cour des comptes rapport boobu ñuy wax ci fan la toll man xamuma waaye saa soo xamee ne wér na ma ne ma saa soo xamee ne def na loo xam ne dafa aaje ñu tekki ndombal tànkam mu dem layoo ak yoon danañ tekki ndombal tànkam mu dem layoo ak yoon ni ko président waxee ndax moom du protéger kenn président tout le Sénégalais la te bi ko Seydina Ousmane di tànn dane ku ma doyloo ngi nii ku ma wóoloo ngi nii koo xam ne wér na ma ne bis dañ ñëw mu war benn Sénégalais yéen ndaw ñi nga xam ne da ngeen àndoon ak man di xeex wér na ma ne bis du ñëw mu trahir leen te Seydina Ousmane de lépp lu ma wax ma gis ko ma li ma gis ba pare li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma gis ba pare li ma wax man te gisaguma ko laa gën a gëm. mais ñoom ñaar est-ce que réeroo amul ci seen diggante ndax bii coow li jugee yenn côté yi di wax ne dañu dàq nga xam ne moom mooy Samba Ndiaye Ousmane Sonko génn na parce que ñu wax dalal li nga xam ne mooy Sénégal waaye itam wax leen ne état bi dina jël li nga xam ne moom mooy ay mesures ginnaaw loolu leen ñu gis lii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn wax ne moom wax ci li nga xam ne moo waral nomination bi nga xam ne moom mooy Samba Ndiaye est-ce que réeroo amul ci seen diggante. non réeroo amul seen diggante. non non. Seydina Ousmane bi mu publié loolu ne diir bu gàtt danañ yàbbi ci wax ju mel noonu état bi dana génn revenir ci loolu wax ci loolu bi mu toogee ba ngoon président bi mu génnee mooy lii firndeel ne Seydina Ousmane waxoon na ne danañ ci wax léegi nag président Bassirou Diomaye Faye bi mu génnee wax na ci wax boo xam ne waxu grandeur la wax xamal Sénégalais yëpp ne leen man maay président tous les Sénégalais ba noppi du ma protéger kenn képp koo xam ne rapport de la épinglé du ma la protéger waaye nag dañ ne woon dañ ciy dindi système bi fi nekkoon mooy bi Macky Sall nekkoon mooy képp koo xam ne da ngaa ànd ak moom mu lay protéger nga nekk ci aljana képp koo xam ne da nga koo contre ngay dund sawara loolu boo xoolee lii président de la république wax nga xam ne kon système boobu dafay jeex ki nekk ci opposition bi ak ki nekk parti Pastef ñoo yem sek ab dayoo ci réew mi
lii la Bassirou Diomaye Faye wax président Ousmane Sonko wax ko ñoom ñëpp loolu lan wax te mooy sart yi nga xam ne moo nekk ci biir parti Pastef. man lépp loo xam ne président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko waxtaan ceeg Seydina Ousmane Sonko ba mu leer loolee xamal ne loolee d'accord naa ci ak ñoom ndax wér na ma ne fi ndaw ñi jaar ak ñoom 80 personnes faatu ci kenn ku nekk ci ñun ñi xam nga li nga daj dun masa dank xaaxaam di ko teg ci loxol sénégalais yi loolu moom lu ma wér la ba wóolu naa leen wóolu goo xam ne wér na ma ne lépp luñ def ab sénégalais du toog mukk ba réccu lu taxoon ñu koy def. gis nañu ginnaaw bi nga xam ne mi ngi dem Bakel ñu arrêté ko ñenn ñi jàpp ne opposition politique yoo xam ne comme ni ñu doon tere jamono yi nga xam ne coono yi loolu la jàpp ne moom moo def diggante ki nga xam ne moom Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ñenn ñi jàpp ko intimidation ñenn ñi jàpp ko li nga xam ne nag moo di parce que naka nga gisee arrestation boobee nga xam ne ci jamono boo xam ne moom candidat la ci élection législative ñu jël ko nekk ci loolu tamit li ma ci indi leeral la sol lu mel ni lii ma soloon lu weex tàll boot ay loxoom ci ginnaaw bàyyi leen ñu jàpp ci mbagam di ko jubale fu ñu ko jubal mu jubal ba keroog bi ñu ko dugalee ci oto ñaari vidéo yooyu bi ñu arrêté Seydina Ousmane ak moom keroog bi ñu koy arrêté mu naan boo demee neel say kilifa Bougane sera Bakel loolu yaakaar naa ne boo ko déggee nga xool doxalin boobee xool doxalinu Seydina Ousmane da nga xam ne kii bi ñu bokkuñu ci dara Seydina Ousmane yàlla da koo dimbali ci côté yu baree bi mu toll fii am na erreur yoo xam ne du ko def te kii erreur yii muy def nii dafa war a dem jàngiwaat politique du ceegi ne Sénégal nag non Bougane mënuñoo sonal mënuñoo sonal ci benn côté Bougane Gueye Dany daal mënuñoo sonal ci benn côté waxam ci non wax boo xam ne amul benn xam-xam man xam naa nga dajale say militant di leen wax sa projet di leen wax fan laa bëgg a jëlee Sénégal ak fan laa bëgg a jëmee Sénégal bind liifur ñëw teg say projet di jéem a yee ndaw ñi di leen wax ci loolu xam nañ ko waaye topp ci koo xam ne dafa bind projet imposé ko ndaw ñi ban gëm ko mu topp ci moom bépp baat boo xam ne Seydina Ousmane wax na ko mu toppaat ci loolu di ko démentir di wax loolu du xam-xam moom kay bu bëggee li mel ne di Seydina Ousmane Sonko day dem jéem a créer ji di woo ay nitam di leen wax di waxtaan ak ñoom te bàyyi leen li non ñooñu moom dañoo primé da ci am ñoo xam ne seen i wax ñoom buñ toogee wuy ma buñ toogee ci 12 ans ci Sénégal ba léegi nii sénégalais yi tey leen gën a sonn coono yi nekk yëpp ñooñu ko teg ban agsi fii Seydina Ousmane Sonko depuis 2016 mi ngi présenté ay livre am di présenté projet ñoom fekk booba ñi ngi toog a toog 4 ans doomu ci réew mi 4 ans lan gis nga Seydina Ousmane Sonko bi muy présenté projet ñoom ñeenti at la toog ci réew mi bu dee projet boobee ñoom dañ jël na si lu toll ne tarfata xëy ni ci projet APR boole ko ci ñu toog ba ndëgg ni ñoom ñu naan projet bi def maanaam dañ see jël ci lii dugal vision 2050 dañoo dugal lépp loo xam ne mi ngi woon ci projet passé ba noppi ñoom ñu amélioré ko fi jamono toll ñu dolliwaat ko ci mu gën a complété loolu dong la li ne wax loolu lépp ay jëfandikoo ak manipulation waaye projet bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane bindoon moom lañ gën a amélioré dolli ci yeneen yoo xam ne méngoo na ak 2024 ak ba 2050 ñu présenté ko Sénégalais te boo xoolee ni élection yi demee da nga xam ne Sénégalais yëpp ànd nañ te législative yi moom mooy gën a wane ne Sénégalais yi lii leen Seydina Ousmane Sonko di woo ànd nañ ci ak moom. waaw dañuy jeexalee fii ban message ngeen sànni ñi nga xam ne ñoo war a teewal département Bakel di Cheikh Thioro ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye Ahmed Lo waaye itam ki nga xam ne moo di Khady Sow gouvernement yi jëm ñu weer ban message nga leen di lancer. message bi ma leen di lancer mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké xam naa ko bu baax a baax muy koo xam ne nit ku dëggu la du ma ko tuddee nag tudd naa ñi si des parce que tamit moo jiite liste bi kon yaakaar naa ne Serigne Cheikh Thioro man xam naa ko bu baax a baax nit ku dëggu la nit ku wér
bu wéru kàddu boo xam ne bu jàkkaarloog yow lépp lum la wan moo nekk ci biiru dënnam waaye lépp lum la wax moo nekk ci moom lii laa koy seedeel kon man wér na ma ne bis bu ñu teewalee ci pencum ndawi réew mi ñun département Mbacké xanaa lu mu yëgut waaye lépp lu mu yëg dina ci taxaw ba gën a rafet dina ci doxin ba gën a rafet te dina ci def kéemtalaay kàttanam ba loolu noonu suñ jàngoro jooju saafara loolu moom lu ma xam la. xam nga 2 ans yi mu def département bu Mbacké 2 ans yooyu li tax mënuñu cee sori mooy juruñu woon réew mi te kenn ku nekk xam na ne 2 ans yooyu xeex ak parasanté projet Pastef lan ci lañ gën a nekkoon parce que lan fekkoon nañ ñoom ñu yàq réew mi modèle yàq goo xam ne il faut que ñu taxaw ci wetu ndaw ñi di leen woo ci projet Pastef di leen ko xamal di leen ci gindi di leen xamal kenn moom Seydina Ousmane Sonko te xam nga ne 2 ans yi ku ko xam ne 2 ans yu métti la ndax amul kenn koo xam ne mas nañ faa départ jëm fa caravane wala ñu war faa taxaw wax ak maanaam Sénégalais yi te duñu arrêté duñu sànni ay lacrymogène duñu jàpp duñu tëj loolu mësul am. jërëjëf amoon nañu mbégte daal ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh kon nag jox leen dig daje ak beneen invité incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf.